Touba Toul imposé bu Tivaouane moo ñu wan kanam jóge Tivaouane bii moo teewaloon 66 kilos. ayca mi ngi noonu. bii moo teewaloon 66 kilos Thiès. diggante Yoro Baax. bu Touba Toul ak imposé bu Tivaouane. non durante gaaw na ñaa xale ay xeex imposé Yoro Baax imposé Yoro Baax xale yi jàppante nañu xale yaa bëre arbitre sifflé na ba noppi Yoro Baax ndaanaan la imposé arbitre sifflé na ba noppi Yoro Baax imposé ñaari xale yi dañoo mën a bëre Yoro Baax moo ñëwaat ginnaaw yemboo ngeen mu lu ruusi jóge Touba Toul léegi ngay gis lépp moo koy indi coy ndaanaan la xale bi bu jógee seen dëkk kenn du ko def ndaanaan la Yoro Baax imposé bu jógee Touba Toul kenn du ko def Yoro Baax mooy bi ginnaaw te ko sa jàkkaarloo Yoro Baax imposé Yoro Baax moo ñëwoon ginnaaw imposé moo jàkkaarloo ñun Yoro Baax ñaari xale yaa ngi lewtoo imposé bu doon ñaari xale yaa ngi xeex deuxième combat de la soirée Yoro Baax imposé jeex na Yoro Baax daan na imposé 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 deuxième combat de la soirée di nuyu waa Bawol gépp di nuyu waa Bawol mbooloo gépp rawatina sama dëkk waa Gadakhay di nuyu waa Thiès suma grand frère ñoom Abdou Thiam ñoom Birahim ñoom Ongue ñoom Modou Fall ñoo def booy bi yow waaye booy dama kaa dóor gauche droite ma wàccee sama tànk bi ma béy ko jool ak moom te gisee wax ji jeex waxoon nga ma ko di nuyu autorité yi ñoom Mbaye Ñing ay Alpha Gueye ay Lamine monsieur le maire Darou Tine Ahmed Dieye jàpp nañ ci biir bu baax a baax di lépp ñoo ko jëndee wala aussi takk bi ngeen takkante ci ginnaaw saako yi doo ko gisee takk bi ngeen takkante li ngeen bëre ci ginnaaw saako yi boo gisee ñaari ci bëri bu ko njëkk a daan ñoo ma daaya ko ñaari ko def ci xol jeex parce que gis naa nga dégg ko ba mu jeex tàq wàcce ko waaw noonu fa demee noo xam nga dama ko jëm